léegi coach waxtaan nañ ci point bu am solo boo xamante ni man de wax dëgg yàlla teg nga ma ci yoon te du ma wax li ma si def mais suba dinaa dem fédération ba pétition bi bu dee ñoom ñoo ko war a déclencher dinaa dem ñu bindal ma ko ñoom ñu signal ma ko ma seeti ay nitu làmb ñu commencé ci pétition bi. parce que xam nga ne Bira Sène rek mën na décanter situation bi. dinaa ko seeti depuis suba bu neexee yàlla. parce que dafa am daan boo xam ne nii mën na laal daanu sportif tuuti muy compenser. coach ñëwal ma si loolu tuuti. waaw parce que Bira Sène moom mooy le président des fédération wu lutte sénégalaise mu gis ne benn njabootu làmb jàpp nañ ko ci benn situation Bira Sène lu mu waroon def moom ak équipe am jug dem xooli lan moo tax ñu jàpp ko et c'est quoi les causes. Bira moom moo war a indi partie bu positif bi mooy c'est un acteur de la lutte sénégalaise lii rafetlu wuñ ko bu dee def na ko defu ko comme li may waxaat toujours y a que le juge qui peut moom moo mën a traduire qu'est-ce qui va se passer mais avec des preuves pertinentes palpables que ça soit clair mais Bira war na mën a jug ànd ak avocat wu Liss Ndiago dem toog ak procureur en tant que un homme d'État en tant que un président fédération. oui en tant qu'un dirigeant yor ndombay tànkam pour xam njabootam lan moo xew situation bi nanaa ko déggee pourtant booy bu am avenir la parce que yenn booy yi am avenir yi du booy yoo xam ne nii caabi da leen war di faree ginnaaw selon la situation lan mooy les faits bu fekkee ne fait bi nag c'est profond amuñu choix dañuy bàyyi mu jàll mais bu fekkee ne fait bi nag c'est un peu quand même kii war nañ ko war a mais loolu day fekk ni Bira di ci engagé wu mais bu fekkee ne fédération bi du ñu engagé wu ci lii dal mbër yi tamit on va se dire la vérité à un moment donné mun mbay la discipline nee na maintenant faudra maîtriser le fond du dossier avant la pétition. oui c'est ça donc léegi na Bira laaj fond du dossier bi dinañ ko jox en tant que président fédération lutte sénégalaise bi nga xam ne ni tey acteur lutte lañ jàpp ci situation bi. war na mën a laaj loolu parce que mën nañ mën a taxaw pour jëlal ko avocat. oui si. ci yoon te balaa ñuy jël avocat faaw ñu xam ce qui se passe. moo tax ma lay wax ne ma lay wax ne la Modou Mbaye des fois lamb koo ci gis dara wax mais des fois dama naan attends est-ce que kii mi ngi palper xam-xamam maanaam ci domaine. waaw donc da ngay dem nag dajale loolooy waral nag nga gis nit am cause am ñaari avocat yu bokkul nii boo ko keppee fii kële ne la non kepp goo ko de ñëwaat fii. ñëwaat ci droit. ben oui ñuy defante nii ba nga gagné cause mais man daal Liss Ndiago wax dëgg yàlla ah Modou Mbaye du ma la wax ne métti na ma de bett na ma tamit métti na ma wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax bro ça fait mal nga yegg benn niveau bi te say nopp du dégg tamit nañ ko wax te dee Liss Ndiago du dégg. coach ñëwal parce que coach li ngay wax nii mooy njëriñam man coach aw ma ci yërmande ñëwal. Mour xam dama naan la Liss Ndiago du dégg gone kenn du ko bàyyi mu yarook sagoom. gars yi baal leen ma yéen ñi abonné woon ci compte Thierno Mouride Sadikh dem leen ngeen désabonné après naa leen wax li muy def Thierno Mouride Sadikh wóorul de daa am lu muy jaay lu yoon di bañ kii yeggali baakaar. gone kenn du ko bàyyi mu yarook sagoom parce que nit am na nu muy yarook sagoom rek yor tuuti. dégg bi day wàññeeku te miig lor na borom te Liss Ndiago mbër mu ne miig la tu vois kon tey dama naan Alioune Gueye sama manager mi ngi wax rôle papa lay jouer mais daa laaj mu yor yéen waaw dëgg la. parce que Liss du nit ku neex a waxal la ci kaw boo ko dee seetlu dana la déglu def nii jox la nopp waaye nit ku gaaw a bañ li mu war a dégg la. waaw moo tax may waxaat rek ne njuum te mën naa am kenn du profiter ci occasion bi naan ñaw wala nangam mais nañ ko xamal rek ne ko mook ay moroomu gorom ñoom ñoo ne ci réew mi dañ ko xamal ne ko am na mbër yu takk ngemb li Liss mës a am kenn musu koo am. te bu la yaay ñaanalee baay ñaanal la nga am noo juddoo ci koñ nekkee ko ci koñ bi di jooyu robinet ba tey étage fekk la fa maam loo ci yokk muñ sa ngemb fay la ko. soxla woo dërëmu kenn parce que nag Liss bu ñu reculaatee 3 ans 4 ans soxla woo dërëmu kenn ah booye bi ñoo doon cotiser ah. amul benn borom tur bu la war a mën a déplacer loo di lay indi këram ay guddi. ci champion bu toll de yow da ngaa war a bañ. da ngaa war a bañ ba tëdd ci suuf. coach da nga wax sànq benn wax boo xam man dama jàpp ne du dal Liss moo ko teg. ba tey discipline maa ngi lay remercier bu baax parce que tu participes au débat
de par les commentaires yow da nga ni léegi coach nga da nga ni miig moo jàpp Liss Ndiago xam nga dama la jëlal ñaari exemple exemple dama la ko njëkk a jëlal suñu kër jëlal la ko ci làmb man gis ma naa suñu kër toj bu fa am ñu ne maa ko def te du man ki topp si man la pas Modou. Pa Modou. comprendre nga li ma lay wax. mooy miigu Pa Modou. man lu ñëw man lañ koy jiñ te moom Paa ba ma gën a dangereux. gisoo te pourtant nag boo xoolee da nga naan Laurent Laurent fekk ne Laurent moom c'est l'animateur moom lui. waaw bëggoon ñëw nag ci biir kër googu Laurent. waaw kay. moom joie de vivre la xam nga. waaw nit ñi dañuy jaawale concept. maanaam tey le caractère de Laurent du caractère Liss Ndiago. Laurent c'est quelqu'un de très véridique mais à travers de sa comédie ci la koy jaarale mais il est très véridique. Liss c'est quelqu'un bu mën a déglu jël mais bu mën a gaaw a bañ tu vois même bu bañee sax doo gaaw a xam ne bañ na mais terewul li mu bëgg a def dana ko defi. léegi le fait que Liss soit enfermé sur lui-même noonu loolu c'est pas bon baaxul. waaw mais loolu duñ ko woowee sax isolement. lan ka lañ koy woowee. loolu c'est la guerre contre tes propres émotions positives. contre tes propres émotions positives. positif ñoom ngay guerral parce que l'onde positive bi nga xam ne mooy déclencher say émotions day dépendre cercle bi la wër kii tooñ na ma kii tooñu ma kii waxal na ma baax kii conseillé na ma yooyu nga war a mën a ñëw teg ci kaw table. mais bu fekkee ne nit ki mi ngi xeex ak propre émotion wu positif am. donc à ce moment-là day maximiser le négatif mais maximiser négatif bi boo ko diggee ñu koy wax maanaam tey Modou Mbaye tooñ nañ la naqarlu ko ba ca kanamu yàlla waaye yàlla lu mu ci wax après fexeel la nga naqarlu nga tourner ko mu positif. ba pare waaw. moo xam duñu la ca fekkaat kenn du la ca xasaat kenn du la ko defaat mais ñàkk defaat googee boo ko téyee négatif nit dala koy defaat mais da nga ko war a yóbbu mu positif. donc Liss Ndiago dafa am anguille rochu distance su naqarlu ba pare tourner naqar googee mu doon avantage am comparé à Laurent Ndiago. maanaam suukar àdduna bi suukar àdduna bi naan ko. discipline nee na loolu mun na laa yóbbee ba. tu vois le xolu sportif bi dafa des. xolu sportif bi dafa des dañoo desee toj xol bi. waaw xolu fair play bi dafa des. waaw. wax dëgg yàlla à la fin da lay pousser ba tu vois le mal partout. waaw jërëjëf coach léegi coach na ñu dem ci beneen cas. fan yi maa ngi ñoom def nañ 2 jours di liggéey yu doy waat pour seen combat Reug Reug ak Franc mais dama ñëw bëgg ñu dem ci Reug Reug combat bi mujjee bëre moom Boy Niang coach làmb ji jeex na mais gis nga démb mentalité booy bi fi mu toll pare na ci Boy Niang il prépare beneen challenge et tuddeewu ko challenge sax moom du challenge ci moom day préparer beneen combat ñun ñoo ko def challenge et moom Reug Reug passé na loolu mais Boy Niang mi mu daan nee na coach depuis le combat il peut pas dormir 2 heures de temps yu mat yow yaa ma ko wax léegi lu tax loolu coach ak lan mooy def loolu pourquoi Boy Niang war a mën a nelaw pourquoi Reug Reug ci lii mu ne ci coach Sénégal yow la ñuy déglu gars yi tàppate leen ngeen partager live bi. dama lay leeralal loolu mu gën a leer du lu Reug Reug daan Boy Niang moo teree nelaw Boy Niang 2 heures de plus que 2 heures de temps. waaw kon lu ko teree nelaw coach. Boy Niang dafa toog def bilan la def xam ne Balla Gaye rek la daan ci ñi mujjee bëreel ñëpp. ci Lac de Guiers Tapha Tine Modou Lo Reug Reug ak Balla Gaye. waaw 5 combats yi Balla Gaye rek la ci daan mu toog def bilan def lu ñuy woowee rétrospection mais ci foofu mi ngi koy defee à la place mu xool entraînement yi mu mës a def ci combat yooyu yëpp niveau physique bi mu indi niveau doole bi mu indi yàlla xañ ko à la place mu focus ci loolu xam nga ci lan la focus maa daanu mais maa daanu boobu noonu moo koy indil problème mu estime de soi faible d'estime de soi et cette faible d'estime de soi le pousse à être stressé et angoissé non seulement l'empêche de dormir mu yaakaar ne combat wu Reug Reug bi la déedéet mu amaan nag yeneen facteurs yu wër ci ginnaaw ndax bi mu waxee ne 2 heures de temps ne la wut dane waa Pikine. waaye léegi taxawal de bul duggagum foofu de estime de soi boobu ñëwaatal ma si. l'estime gis nga danaa la expliquer nit ki da ngay amee estime de soi nag boo dee xool résilience da koy renforcer. ndax résilience moom mooy jouer ci mental. waaw moom la ñuy wax résilience moom mooy base u mental d'acier mais pour nga mën a comprendre sa résilience ak sa base u mental d'acier li nga war a njëkk a comprendre mooy
situation yi xew yëpp lan mooy les faits yi nga def bu fekkee ne si tu n'arrives pas à valoriser les faits yi nga def maanaam Modou Mbaye nit ki su mënta valoriser jëf yi mu jëf waaye yaa ngi xool safaan wala fekk sa jëf wa kañ ngay am confiance ci sa bopp. ok. Modou dañ ne la participer coupe du monde. da ngaa war a kontaanee ci participer coupe du monde bi. perte ba nga ca perte ca nga war a jàngee jàng bi bokkut ak li war a rey sa estime quand on apprend parce qu'on connaît pas on sait pas. dëgg la. dama lay waxaat ne la dafa am lu ñuy woowee bu leen ma may kado may leen ko Bakary. dafa am lu ñuy woowee confiance. confiance ok. xam nga confiance fan la yam. fan la yam coach. Modou Mbaye xam ne moom mooy Modou Mbaye xam ne gauche la wala droite la xam ne am na ñaari caxabal ak ñaari mboot xam ne mën na laa pëtaxal nga dugg mu jóo la yow daan la am nga ci confiance loolu yow la waaye fii confiance war a amee rôle dëgg. mooy fan. fi samay limite jeexee ma war a defi leneen loo xam ne nekkul ci man léegi ci lan laa war a mën a basé wu pour wax ne loolu mën naa koo am Modou Mbaye ñu ne la les outils ingrédients moom mooy lan moo tax ñu ne la doom du juddu sans ndey sans baay nit du dund sans entourage ci entourage yi nga nekkal xel mu nekk am na lu ko suñu borom di jox lenga yoo xam ne nekkul ci yow looloo waral ñu naan les conseillers confiance dëgg bii tax ngay am confiance sans ñu boole la ak la nga am sa confiance mooy ce que tu entends autour de toi boole ko yow li nga am nga mën a jëli loo jàngut waaye luñ lay wax la kon Boy Niang dafa war a mën a comprendre ne les 4 échecs yi mu amee ce n'est pas yaafusam mais c'est des leçons de vie mais leçon de vie boobee du leçon de vie boo xam ne ni daf ko war a dëxëñ ci intérieur am ba mu toucher l'estime de soi am rey confiance am bu boobaa dana mën a am day amaat problème ñëw ci biir géew xalaat ne daa war a daan ndax saa bu décidé ne day daan mën naa daan. coach li dal Boy Niang au milieu wala li dal Boy Niang au milieu wala au début de la fin de sa carrière dama bëgg nag ñu dégg li may wax au début de la fin c'est-à-dire dugg na ci VIP yi fi mu toll amul ok dafa dal ay mbër ci bi ñuy nekk début champion. mënuñoo sori ba tey mënuñoo daan.